Ada Fass Liss Ndiago Cheikh bi lan la ci gis. Liss Ndiago da koy daan. laa ilaaha illallah. mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers Actu People nuyu na leen bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu ko faral di leen ko defalee di leen toppal kilifa yi ñi nga xam ne dimbali jaamu yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg. tey ñu ñëw seet si jëmm joo xam ne boo jàkkaarloo ak moom xam ne ku yàlla teddal la muy Serigne Mbacke Djilass Serigne Mbacke ñu war a waxtaan ak moom tey li nga xamante ni moom mooy yittee jamono ji Serigne Mbacke koo xam ne li muy wax ci làmb lépp loo xam ne mos na koo wax ci làmb rek nit ñi teg nañ seen bët. ndax fi ma waroon a njëkk sax. mooy sama digganteeg champion bi fi nekk. dëgg la muy Moussa Ndoye. Moussa Ndoye waaw. mën naa ni yaatalug yarax. ci jëmmam la bàyyi ko. waaw ku baax. muy bisam bii ñu génn te yàggul dara. muy contre moom mbay guy gi. ñu liggéey ci liggéey bu am solo. ndax yaakaar mënta weesu nga yàgg bëre doon champion. gis jénn jëmm ne ko biir géew ba yow dong yaa am fa doy. yaakaar mënta weesu loolu. waaye dëgg la. kon maa ngi koy sant bu baax a baax. di gërëm kenn ci moom muy Mansour. aw ma fayam. moom it muy kenn ci man. Mansour. di gërëm it kenn ci moom muy Dame. ak staffam bi yëpp. da bëgg naa ñu wax ci néegu sëy yu jaxasoo yi. parce que néegu sëy yu bëri ñu ngi yëngu. waaw néegu sëy yu jaxasoo yi de secret la ca ëpp. bu doon 100%. 90% yëpp. rab a ko sooke. rab moo ko sooke. moo ko sooke. ndax léegi dañoo bàyyi lu bari. mooy takk soxna te gëstuwoo ko. laa ilaaha illallaah. te li fi soxna te gëstuwoo ko te li fi maam yi bàyyi woon. dara soppeeku ci. dëgg la. ndax di nga bëgg nit seen ànd neex. xéwal gi di ñëw. jamono bu nekk. nga takk ko sa lépp yàqu. laa ilaaha illallaah. ndax moom moo lay dugal ca loola. jamono boo ko takkee nag solution amatul. laa ilaaha illallaah. maanaam kon ni xale di def bëggante nit rek dem takk te seetlu woo. moo yàq dëkk bi. moo tax menn at mën nga ci am ñeenti jabar. waaw ko bar. kon liggéey yàq duggul. ndax jigéen joo takk di nga ko teral. waaye dëgg la. waaye jigéen joo nar a amal njaboot gu barkeel. gëstul seen diggante ba xam luy yoon wi. gëstul seen diggante ba xam luy sarax bi. dëgg la. ku ko ci deful yaa ngi ci erreur. waaye dëgg la. kaa yama ci am du jeex. takk jabar sa lépp tëju. laa ilaaha wala première weer wa lépp yi dox. deuxième ba lépp yàqu. waaw ko bar. laa ilaaha loola bokk na ci liy jaxase sëy guddi yuñ toll. ndax rab tant que niveau biñ ko war a teg te woo ko rek mu lëbaje say mbir ci liggéey ci sëy ci tukki ci lu mu mënti doon. am na ñoo xam ñu ngi rey seen bopp ci tukki. walaay bëri na de seen rab génn. bëri ñu rab bëggul génn. laa ilaaha illallaah. am na ñoo xam ñu ngi xaru ci mbir. te saa buñ ci dugalee seen alal mu yàqu. ak bëri ci dëkk bi. kon ndaw yi nga xamante ne dañoo toll ci réussir nañuy gëstu seen i mbir. laa ilaaha illallaah. waaw nañuy gëstu seen i mbir. dañ koy gëstu ba ñu see dugg. nañuy gëstu seen i mbir bala ñu cee dugg. ndax mbirum rab moom ngay wax. yàq na réew mi. laa ilaaha li mu la bëri ci réew mi bari na. waaye dëgg la. waaye maa ngi ñaan suñu borom. saafaraal jaam ñëpp seen i tawat. amiin yaa rabbal aalamiin. amiin sàng sutura ñëpp. amiin yaa rabbal aalamiin. te képp ku ci sutura ndara xaaweeku. yàlla na la suñu borom taxaw. amiin yaa rabbal aalamiin. combat bu indi coow. bi nga xamante ne bii fan yii di ñëw lañu war a def seen première face to face ñoom ñaar xam naa ne seen face to face moom dëkk bi dana yëngu. Ada Fass Liss Ndiago di combat boo xamante ne bii bu doy waar la. Ada Fass Liss Ndiago Cheikh bi lan la ci gis. waaw Ada Fass Liss Ndiago. bi nga dalee wax ba léegi nee naa la di way daan. déedéet. Liss Ndiago da koy daan. laa ilaaha illallaah. nga ne. Liss Ndiago da koy daan. Liss Ndiago day daan Ada Fass. waaw ko bar. Liss Ndiago da koy daan loolu yaa ko ñu may wax. te maa ngi. waaw ko bar conseiller Laurent. Laurent Ndiago. na delluwaat Djilass. waaw loolu message la. combat bi mujj Djilass la ko waaje. na delluwaat Djilass. na delluwaat Djilass. dégg naa lépp. loolu message la. te ba ma ko déggee ci laa dagg bi seetaane ko. ndax xam naa ne foofu du dëkkub caaxaan. dëgg la. waaw ndax dafa jóge woon ci lu métti. ay Ada Fass. am na bés la. Ada Fass am na bés. waaw. Ada Fass am na bés bu mag a mag a mag. jërëjëf Cheikh bi fi ñu koy tëjee mooy diggante Reug Reug ak Boy Niang
combat boobu yaakaar naa moom li ñuy wax dëj dëpp gi combat bu bëri coow Reug Reug Boy Niang Serigne Mbacké Djilass lan la ci gis ci combat boobu. 10% yëpp mu ngi ci Reug Reug. combat bi bu doon 190% yi mu ngi ci Reug Reug. xam nga am na noo xam ne su ma ko waxee. ñu ne kenn ci ñoom li ma jotee ak ñoom moo tax. dëgg la ma di ko xeex. dëgg la. waaye man suñu borom dafa dogal. mënuma fayantoo. sama xol mayu ma loolu. dëgg la. waaye la may fayantool nag. nekkul ci lu may jël sama temps di ko def ci nit. dëgg la loolu mu ngi ci sama ginnaaw. man la may xeexal mu ngi ci sama ginnaaw. waaw damaa yërëm. kuy nax boppam jàpp ne man lay nax. laa ilaaha illallah. ndax loo ma def tey fàtt naa ko. waaye li ci sama ginnaaw du ko fàtte. waaw akbar. Liss Ndiago nag déggante nañ fi benn yoon. Liss. waaye bu déggee sama appel na ko ñaareel. dëgg la. ndax bés boobu li tax. ma xaw cee bàyyi xel tuuti. mooy sëriñ si nax mbëri te teguñu ko fenn. waaw te dafa bari ci côté Ada Fass. dañoo bari de. sëriñ folklore yi. Ada Fass contre Lac de Guiers. bésu korité lañ ma ci woo. ci wëlale Lac de Guiers bu nekk Guédiawaye golf. ma liggéey ci liggéey bu mucc ay boobu maa ngi Cees sama kër wajur bu jigéen. laa ilaaha illallah. bés ba ma ko xoolee ci laa xam ne Ada Fass dañ koy nax. laa ilaaha parce que illallah. Serigne Touba dañ koy nax. war naa mën a nekk mbëri war naa mën a lekk xaalis. waaye nag moytu Serigne TikTok yi amuluñ ko benn njariñ. Allahu akbar. Liss na fekk ñu déggante waat. ci Serigne Mbacké Djilass. waaye nag kenn laa xam ne moom ku ko laal di ma laal. muy kan. muy Modou Lo. le roi des arènes. waaw. laa ilaaha illallah. ndax ki tax ñu xamante day kenn ci man muy Petit Lo. Petit Lo. dëgg la. Modou liggéeyal naa ko ñetti combat. moom Modou Lo. waaw. image yaa ngi fi dinaa la ko woon bala ngaa dem. dëgg la. moog Boy Niang la ma ci dugal wax naa la ko léegi. moog Ama biñ ma ci woo booba Yarax la ma fekk. ma waaj dem Djilass. dëgg la. moog Siteu nag Djilass la ma fekk. dégg naa ci lu ne nag. dëgg la. waaw ndax ñaar ñu la jege la. ñaar ñu ma jege la. waaye man yëg-yëg dong laa ànd ak nit. waaw alal day xaar. dëgg la. soo ma yëgee rek yaa moom sama lépp. waaye dëgg la. moo tax ngeen nit war ma dafa yomb. waaye bés yi ci sunu kanam daal. am na ci yoo xamante ne engagé wu nañ ci. am na ci yoo xamante ni ñu ngi toog di seetaan rek. dëgg la. waaye it maa ngi woo àdduna sépp ci sama bés bi. muy ban bis. muy Moussa Ndoye. Moussa Ndoye. Thiar Daouda Fall. Thiar Daouda Fall. laa ilaaha illallah. bésu Yaraax la. Allahu akbar. ñu ngi ma ci bàyyi xel nag. waaye maa ngi ci woo àdduna sépp. Allahu akbar. bés boobu du bésu Moussa Ndoye sama bés la. Allahu akbar. laa ilaaha illallah. ak xeebel da cee am. xeebal da cee dugg. da cee dugg. ci bis bi. ci bés bi. laa ilaaha illallah. maa ngi lay sant bu baax. di la gërëm. jërëjëf. di ñaan yàlla télé bi. yàlla na ko àdduna sépp dégg. amiin yaa rabbal aalamiin. nga may ma tuuti rek. ma sant ñenn ci samay xarit. acca bismillah. ñi nga xam ne yàlla dogal na dama am ci ñoom ñeewantal. waaye yàlla na seytaane xeeb doole ci suñu diggante. amiin yaa rabbal aalamiin. amiin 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 amiin. waaye yàlla nañu seytaane sori bu baax. amiin yaa rabbal aalamiin. di ko njëkkee ci kooku sa ginnaaw muy Mbaye Cissé moom. Mbaye Cissé sama doomu baay la. nga xam ne dafa sori ci man lool. dëgg la. ndax nit ki bu ngeen maasee ay at. mu teg la foo xamante ni da nga koy xool sax. di rus. ndeysaan loolu yombul. waaye dëgg la. di sant yaayam bu baax. dëgg la. peur muy laay mi. laay maxtaar. nga xam ne tamit wax dëgg yàlla xamel gi yàgg na yàggul. waaye it sori na ci man lool. dëgg la. di sant bu baax it kooku ci biti muy Aliou. nga xam ne parfum bi nga fi gis sànq sax moom ko andil. ndeysaan. ndax xam naa nit ki ci fi doole mi yam. fa la mën a terale. wallaay dëgg la. sama ndaama loolu it bi ñu xamante yàgg na. muy sanu. di kenn ci man. nga xam ne nit ku am taalibe la. dëgg la. li ma ko nawee nag du lenn dul Serigne Touba.
dëgg la macha allah. ndax man sama mbon àggul ci pas-pas bi man pas-pas bi mooy sama lépp. dëgg la waaw pas-pas bi sama lépp. dëgg la. di nuyu bu baax it kenn ci man. muy Jibi Sey. waaw Moussa Diawit. aw ma fayam. dëgg la. waa café gi yëpp su ma limee damay juum. dëgg la Cheikh bi. waa Xarma. waa Mbaaru Xar yi. Mbaaru Xar yi. ndax maa leen nuyu bu baax. dëgg la. di sant bu baax it sëñ Fallou. xam nga day kenn ci man lool. nga jotaay bi li mu yaatu moom laa ci njëkk a xam. dëgg la. waaye ba léegi soppeekul benn yoon. maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. dëgg la. di nuyu Cheikh Diaw. ak Seyna Aline. muy magam. maa ngi koy nuyu bu baax. su ma doon lim du ma fi jógee. wallaay dëgg la. waaw papa Cheikh Diawit ni ma def. kilifa goo xamante ni saa boo ko bëggee yëkkati ko. loolu yombul. dëgg la. papa Cheikh Diaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. dëgg la. ndax man na maa jur di dem. te heure bu ma ko soxlaa. wallahi alazim day mel ni moom doy na waar. dëgg la. maa ngi koy sant. di gërëm yaraax gi yëpp bàyyiwuma kenn. dëgg la. mbooleem it koo xamante ne ñu ngi jëflante. maa ngi lay ñaanal la ñuy jëflante yal na ci suñu borom teg loxo. amiin yaa rabbal aalamiin. awma sama morom amut. dëgg la. li nu yàlla yan dañ koo jébbalaat lépp moom suñu borom. dëgg la. mooy nangu lépp it. wallaay dëgg la. lépp luñ dugg moom képp lañ ci yaakaar. dëgg la. kon képp koo xamante ne ñu ngi jëflante. lu mu urgent na nga xam ne ndam rek lañ ci bëgg. dëgg la. waaye dëgg la maa ngi sant Sénégal yëpp. dëgg la. bàyyiwuma kenn. dëgg la. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf. ñu sant leen bu baax gërëm leen mbokk yi nga xam ne yéen a doon bàyyi xel wóor leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu dellusiwaat yéen beneen yoon ci borom xam-xam jërë ngeen jëf.